mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu amaat mbégte lool di kàtte yéen ci xibaaru météo yi tey ji fi ñu tàmbalee maanaam di wóotale diggante géej gi diggante Ndar Ndakaaru ba Ziguinchor moo nga xam ne fajar gi dina sedd lool ak tàngaay bi nga xam ñu ngi koy dund ci digg réew mi pareen saa sax ñu am ay ñeent fukki degré ak lu tegal diggante Fuuta bi ak Jolof bi ba ci côté Saalum bi loolu loo gën a fës xibaaru météo tey ji boole ci nag asamaan soo xam ne daanaka bëriwul ay niir jant bi dina fenk bu baax ci bëccëg bi ñu xool na niir yooyu sax nu muy tëddee ci Afrique sowu jant daanaka comme ni ñu ko waxee niir yi bëriwul ay niir yu néew rek nañ ko am par genn sa mu am ci géej gi boo la xoolee démb ak tey xaw naa woote tuuti parce que bi yoon kat niir yi nga xam dafay dugg ci diggu Mauritanie moo gën a am doole mais ci réew mi moom da koy fresu tuuti rek loolu tax terol ba tey tàngaay bi ci digg réew mi mi ngi fi parce que ngelaw mi ngi upp bu baax di indaale tàngoor boobu nga xam mooy indi ngelaw mbooyo mi ba tax na tey yi ci guddi kat jëm ci ëllëg li ñuy xool mooy sedd bi kat fañ koy gën a amee mooy ndar na am fukki degré ak juróom-benn foofu na sedd lool ci côté ndar boobu Dakar tax mooy gën a tàng tuuti dina sedd naam mais mooy gën a néewal seddaay par rapport ak digg réew mi parce que Dakar na am ñaar fukki degré ak benn alors que fu mel ni Mbour na am fukki degré ak juróom-ñett fukki degré ak juróom-ñett tam nañ ko am Thiès bu ñu dem ba ci côté Casamance fukki degré ak juróom-ñett la ñuy am mais Kolda mooy am fukki degré ak juróom-ñaar foofu mooy gën a sedd ginnaaw Ndar daf naan Kolda mooy gën a sedd ci guddi gi bu ñu dem ba ci digg réew mi ay ñaar fukki degré ak fukki degré juróom-ñeent la ñuy am lu ci bëri ci diggante Diourbel Kaolack Fatick ba côté Kaffrine sax dina sedd lool ci fajar gi capital Ndoukoumane kat dina am fukki degré ak juróom-ñaar foofu kat dina sedd sama mbokki njóobee ni nga xam ña nga Kaffrine kat nañ tàngal ndox mi fajar gi parce que sedd bi dina tar lool ci fajar gi bu ñu dem ba ci penku bi nag fukki degré juróom-ñett la ñu am mais ñu xool nag tàngaayu bëccëg bi nu muy demee maanaam ci côté bëccëgu alxames bi kat tàngaay fanweer degré ñett la ñuy am Ndakaaru foofu doo xaw naa yokk tuuti boo xamee bëccëg gi parce que bu njëkk ba Ndakaaru bi kat fan yi weesu diggante guddi gi ak fajar bëccëg bi du am différence mais nañ séntu fanweer degré ñett fële ci Ndakaaru bu ñu demee ba ci digg réew mi nag fanweer degré juróom-benn ñu am ko Mbuur naka noonu Thiès bu ñu demee ba ci côté Casamance fanweer degré juróom-ñaar la ñuy am ak juróom-benn diggante Sédhiou ak Kolda bu ñu demee ba ci digg réew mi nag température xaw a yokk tuuti parce que Kaffrine moo jël raw gàddu gi dina am ñeent fukki degré ci bëccëg bi na tàng lool moom ak Louga nañu am ñeent fukki degré fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Diourbel bu ñu demee ba ci Linguère na am fanweer degré juróom-ñett fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Matam ak Bakel ak asamaan soo xam ne daanaka asamaan si du bëri ay niir yi nga xam yu xaw a yem rek lañ ko am ci diggante Louga Ndar ak Thiès ak Ndakaaru mais fi ci des asamaan si day leer nañ maanaam tàngaay bi nag na gën a yokk parce que fanweer degré juróom-ñaar nañ ko am fële ca Tambacounda fanweer degré juróom-benn ñu am ko Kédougou Bakel am fanweer degré ak juróom-ñaar ak ngelaw loo xam ne mi ngi upp dugg ci réew mi ànd ak tàngaay boo xam ne dina dem ci digg réew mi bu baax mais nag boo tey waaxi réew mi foofu na xaw a sedd tuuti ci bëccëg bi donc bu ñu ko tënkee tàngaay bi mi ngi fi ba tey mi ngi teew bu baax ak seddaay boo xam ne nañ ko am diggante Ndar ak Ndakaaru surtout Ndar na ngi am fukki degré juróom-benn ci fajar gi foofu mooy gën a sedd donc mbokk yi loolu la ñu amoon leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam